internet di baaxoo seetaan Sénégal web ñu ngi leen di nuyu di leen ziare di leen jaajëfal bu baax a baax xam ngeen ne Sénégal web ci actualité lay waxtaane rek fan yi di wàllum pose make-up ak yi nga xam ne bën sexe jigéen ak yu sew sewaan yi nga xam ne am na léegi ci wàllu liggéey bi tey nag El Hadj lañu jàkkaar loolu fas yéene waxtaan ak moom yaakaar naa ñu bëri ràññee nañ ko ci biir Mbàkke Bawol moo tax tey ñu fas yéene toog ak moom rek muy seen métier moom nga xam ne muy tatouage ak yi muy àndal yan jafe-jafe lañ ciy jànkonteel ak yi nga xam ne yenn saa yi dinañ ko gis ci internet bi muy fuite di génn El Hadj maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay yéen waa Sénégal bépp ñu ngi leen di bëgg lu bëree bëri di leen wan ni jotaay bi moom yaakaar naa bi mooy deuxième fois xaw ma deuxième fois troisième fois waaw ñu ngi respecté ñu ngi leen di sargal xam nga di leen bëgg lu bëree bëri di rafetlu seen liggéey tamit chaque jour dañ leen di suivre waaw macha allah yéen bokk ngeen ci ñiy jëmale Sénégal kanam quoi. ayca El Hadj tey ñuy waxtaanee seen métier bi muy pose make-up yenn yu sew sewaan yi ci am tey métier mi lan ngeen ciy jànkonteel ak yenn saa yi nga gis benn jigéen boo xam ne day ñëw ne la bënnal ma fii da nga koy bënn wala doo ko bënn wala yow dafa am foo limite boo yam ci biir liggéey bi. waaw amee naa man sama liggéey yamul fenn quoi client bi jógee fenn di ñëw lu mu bëgg rek loolu laa koy defal mais nag da nga ci gis yu ne xam nga am na ñoo xamante ni si dañ koy def sexe am na ñoo xam ne dañ koy def foo xamante ni si normal la am na ñoo xam ne dañ koy def pour seen jëkkër am na ñoo xam ne dañ koy def pour seen far ak yooyu mais yow mi nga xam ne yow yaay defar yaa xam kenn ku ne bu ñëwee ñu la man dama am jëkkër da nga xam fu ñu koy defal wala ki ñëw ñu la man dama am copain affaire yooyu benn bu ne ak liggéeyam quoi waaw dañ siy jànkonte nag lu ne nag nga dañ ciy dégg lu ne dañ ciy gis lu ne mais teewul ci suñu waar lañ nekk rek dañuy liggéey rek. ndax du am ay jafe-jafe nga jàkkaarloo jigéen ci yenn partie yoo xam ne day leer ne fu sensible la nga jàkkaarloo war ko bënn wala nga war ko tatoué lu mel ne weenam wala faneen ak faneen du la indil yeneen jafe-jafe daal doo indi tiitaange wala dara ndax loolu El Hadj yenn saa yi gis jigéen goo xam day xaw a taaru lool. waaw loolu jafe-jafe yéen si am du maam cadrement bi man ak cliente bi des fois day am foo xamante ni si boo koy defar day xaw a jël temps quoi. des fois nga gis client boo xam ne day ñëw yàkkamti di la wax gaaw ma ci profité waale di ci wax client yi xamal ni leen maam benn nit rek buy liggéey il faut day xaw a am ak yeex wala muy xaw a am yenn yi ndax tatouage yooyu man rek maa ko fiy def original yi bu dee ay make-up ak yooyu am naa ñeneen ñu koy def mais tatouage yooyu dafa xaw a sensible man rek maa koy def ndax dafa am ay conséquences yu bëri yu si nekk mais ci kaw nga man ko doo ci taseeg benn conséquence waaw mais dañ ciy taseeg lu ne nag nga gis jigéen bu taaru boo xamante ni si dafa ñëw xam nga mais yàlla dina la suturaal ba sa xel du ci nekk ndax boobaa da ngay concentré wu sa liggéey waaw te yàlla def na ne tamit jigéen du ñu jaaxal waaw duñ ci gis loo xamante ni si daf ñuy jaaxal ndax chaque jour yaa ngi si jigéen ñi chaque jour yaa ngi dugalante ak ñoom chaque jour yaa ngi communiqué ak ñoom xam nga bu nit ki ñëwee da nga koy defaral rek man foofu laa gis mais vision yi nag bokkul gis-gis yi bokkul am na ñoo xam ne dañoo jël métier mi def ko pour plaisir xam nga mu nga xam ci da nga ciy siiw nit ñi xam la ci nga naan maa tatouage booy bi sein yi wala maa tatouage maa bënal kii naqabeeg yooyu mais man dama ko jël uniquement pour di ci liggéey ngir di ci tedd di ci yor sama soxna di ci yor samay doom di ci yor sama famille waaw man noonu laa dundee métier mi quoi bëri na nag ñu fi nekk kenn ku nekk seen métier ni nga koy liggéey mais man loolu laa ci gis waaw loolu laa ci gis daal du ma si am benn plaisir lu dul plaisiru liggéey bi loolu rek laa si am. mës nga ci dund jafe-jafe koo xam ne daal leer na dund nga ci jafe-jafe boo xam ne avant nga ciy génn daj nga bi benn coono bi. waaw loolu am na quoi ndax day am nit ñoo xamante ni si dañuy ñëw ngir defar mais dañuy ñëw tamit ngir xool la di la nattu yow foo toll. nit ki mën nga koy defal nga defal ko ba pare mu ne la lii bëgguma ko fekk ne amaana ka neex na mais amaana sax neex na ko mais il faut mu test la ndax day dégg sa tur ndax doomu aadama ku woote rek yaay am façon nit bu ne quoi il faut day ñëw xam nga mais yaay naxanteeg moom kaf ak moom waxtaan ak moom xam nga ba defaral ko mu kontaan boo liggéey mu mën a indi keneen man noonu laay liggéey quoi jafe-jafe bi ma si am nag mooy comme li ma la wax léegi rek ngay defar ki ngay defaral suwaat mu yàkkamti suwaat nga defaral ko tàggu si jëkkëram xam nga mu ñu ko ku la defaral lii mu ne ko El Hadj moo ko defaral mu ànd ak jëkkëram ñëw fi yooyu yëpp conséquences yooyu yëpp dama koy jëkk mais ku fi ñëw tamit danaa la accueillir xamal ni la kii sa soxna la dama koy defaral rek te li muy defar amaana sax man du ma ko gis bi ma ko defaree ba pare laa koy mujjee gis yaakaar naa yow moo tax mu defar yow la ko defaral quoi mais man awma ci benn chantage. yenn saa doo gis koo xam ne dina def tatouage ba ci yàgg bëgg ko dindi ndax ñu bëri dañ naan tatouage à vie boo ko defee booy du mas a deñ tey lan ngay tontu ci loolu am na ñu ne day dañ am na ñu ne du dul dañ yenn saa yenn partie yi ñu koy def ndax dañ gi dina yomb. waaw c'est que tatouage original soo ko defee ba bëgg koo dindi dafa am benn laser boo xam ne moom moo koy dindi benn machine boo xam ne moom moo koy effacer ba mu set
mais doomu aadama bi ñu ko defaral mënu ko dindil boppam il faut dafa am ko koy dindil mooy ki ko def wala ki nga xamante ni si day def comme métier bopp moo ko mën a dindi ndax du loo xam ni comme bëggut ak tatouage boo xam ni da ngay jékki-jékki am 5 jours mu deñ semaine yooyu mu deñ quoi bii mën naa am 3 ans 4 ans mais dindi bi nag laser lay doon laser moo koy dindi ci nga koy dindee mais boo ko dindeewut bu dul anam boobu noonu du baax da ngay gis ku ko def mu am 3 ans 4 ans bu bëgg a changer motif bi ñëw ñuy dindil ko duñ ci am benn jafe-jafe ndax dañ ci am suñuy diplôme xam nga dañ ci am suñ lépp quoi te dañoo def formation fu ne moo tax tamit dara duñu si jaaxal dañ ciy gis lu ne mais luñ ci gis danañ ko accepté boo ko bëggee dindi mooy gën a yomb sax ka defar bi waaw loolu moom. ayca ñi nga xam ne ba tey El Hadj dañu jàkkaarloo rek di waxtaanee ci wàllum tatouage moom nga xam ne ràññee nañ ko bu baax a baax fii ci Mbacke Bawal ci liggéey bu am solo ba nga xam ne mi ngi koy def muy ci wàllum tatouage nee na moom fépp lay tatoué ba pare fépp lay bënn fépp foo xam ne jigéen bëgg nañ tatoué ko wala ñu bënn ko même góor ñi dinañ bënn si wala jigéen ñi rek la. même góor ñi am na ñoo xam ne dañuy bind seen kii xam nga def ci ay jaara yoo xamante ne si seen turu femme yi moo see nekk soit sa turu gel wala sa turu jabar yëpp gars yi dañ koy def quoi. dafa mel ne ñu ngi ci vacances yi de xale yu jigéen dañuy def ba mu baax vacances yi ci la client yi ëpp wala ndax mas ngaa bënnal meer. waaw meer mas naa koo bënnal. mas naa bënnal meer waaw. dama ciy bënnal ñoo xamante ne si damay wàcc dem seen kër defaral leen ndax. amaana kilifa lañ wala soit seen temps du leen ko may dama ciy defal façon nit bu ne nag waaw ku ne dama ko siy defal damay liggéey sama place damay déplacé dem gis nit ma defaral ko mais déplacement bi dana xaw a jafe mais comme ku mel ne yow tey jii boo ma soxla woon damay ñëw ndax lu yàgg dëgg la quoi lu yàgg dëgg la waaw temps booy ba léegi xam nga ku mel ne yow boo ma soxla woon damay ñëw ak keneen ak keneen ak keneen mais déplacement bi tamit du xaw a yomb ndax gis nga fii man maa fi nekk am na yoo xam ne man rek maa koy def booy dafa am lu ñuy liggéey société yi noonu lay doxee kii day liggéey lii kii liggéey lii mais man rek personnellement mënuma jël métier bépp ni damay tatouage original ni damay make-up ni damay sil damay def ongle xam nga pédicure manucure yooyu yëpp mënta nekk il faut damay am ñu ma si jàppale muy ñu fi nekk ñu mel ne ay abo mambusa xam nga ay ñoom Ndeye Mbacke Balla Matar gars yu bëree bëri waaw entreprise lañ quoi waaw entreprise lañ boo xamante ni si tamit dañ ko teg ci discipline mooy yar ak teggin képp ku fi ñëw da nga defaru doo gis du la naqari. ayca lan ngay dénk jigéen ñi nga xam ne yenn saa am na ñoo xam ne bëgg nañu def tatouage xaw nañu ragal wala bëgg nañu def tatouage yaakaar na ne ki leen koy defal mën na leen indil beneen jafe-jafe lan ngay dénk jigéen ñi nga xam ne xëy na bëgg nañ ko ndax amaana jigéen gi mën na ko bañ a bëgg sa borom këram bëgg ko kat ndax boo xawee xees tuuti nag boo defee tatouage day rafet de. day rafet waaw si day rafet c'est que yow jigéen gi bañ nga ko bañ a bëgg mais am na fii client yoo xam ne sa jour bi li ma leen defaral dañee da seen jëkkër moo leen di indi daal di leen defaraatal taxaw xaar leen ñu defaru ba pare mu dem kon kooku jigéen gi am na ci plaisir mais góor gi tamit yaakaar naa moo ci gën a am yëg-yëg gi waaw te xamal ne tamit tatouage original dara nekku ci waaw dara nekku ci quoi ndax suñ la ko defaree dañ lay defaral traitement boo xamante ne si chaque 15 jours wala chaque 1 mois da ngay ñëw ñu flirté affaire bi am yeneen matières yi ñu ci dolli mooy waral du am inféquence wala dara même bu dee da nga koy defar dëkk beneen dëkk foo mën a nekk rek nga defaree ko fii ci place bi nga demoon Dakar wala foo mën a nekk rek am naa ndaw boo xam ne soo ko bëggee dindi wala soo ko bëggee defar mu gën a nice am naa ñu ma taxawal foofu ñoo xam ne dinañ la ko defaral ba mu nice ci côté yëpp nag quoi waaw te xamal ni tamit amul benn conséquence boo xamante ne si nekk na ci nit ñi ñooy wax rek mais am na ñoo xam ne dañ lay gis ba ci yow li sa liggéey nii dañ am ñu lay gis ni lii baaxul kii mënul kii deful lii ba ci suñu liggéey noonu la nit ñi wax kii mënul kii baaxul kii deful lii mais waaw kay jafe-jafe yi loolu mooy jafe-jafe yi mais ku ñëw rek di nga kontaan te loo indi danañ la ko defaral soo indiwul dara nag moo ñu gënal ñu defaral la ak sa suñu xam-xam ci lay daaxee waaw ayco lan ngay dénkaat sa morom yi ci métier mi ndax léegi nii pause bari na mën naa ne la Massa Mbacke bi yëpp foo romb nit ñaa ngi pause nit ñaa ngi make-up ñi ngi def yeneen yi bu dee tatouage original bi nag El Hadj lañ ko xamee lan ngay dénkaat sa morom yi rawatina jafe-jafe yi nga xam ne mi nga am ci métier mi ñu xam ne yéen a bokk nday yéen a bokk baay kenn ku ne loo am sa kër nga ko yóbbu ak sa njaboot waaw sama gars yi moom li ma leen di dénk mooy on est ensemble quoi ñun ñëpp ñoo far tey jii nii su ma xëyul sama client su ñëwee ci kum ñëw ñun ñëpp benn la na ko defaral lu rafet jàppee ko ne comme El Hadj moo ñëwul tey man maa koy defaral maa fi représenté El Hadj naa ko defaral lu rafet te ñun posekat yëpp on est ensemble ñoo far ñun ñëpp famille lañ ndax ku ci xewle sa moroomu posekat ngay njëkk a gis xam nga ba ci ku ci xewle ci posekat yi sax yow bu la neexee bul financé dara gars yi ñoo ñëw financé la lépp defal la lépp loolu lépp kon li koy waral mooy mobilisation bi moo dëgër xam nga ma leen di conseillé ci kuy liggéey yaa gis lu ne
xam nga mais ku yor sa place rek toogal sa place nga gëm sa bopp góorgóorlu da nga gis façon nit bu ne mais yow miy gis nit bi yow yaay doon doomu aadama bu mat nit ba nga xam ne nit ku ñëw bu matul da yaakaar naa da nga ko mën a mottali waaw ndax kuy liggéey yi da nga gis lu ne waaw sama gars yi moom maa ngi leen di ñaax ci bu baax ñuy liggéey gëm seen bopp quoi fii place yi bëri na mais man damay wax ni man damaa njaboot fii yaakaar naa kenn jiituwuma fi waaw sama place fii boo toogee léegi kenn ñëw jugee beneen place ni la abal ma nangam pour ma liggéeyee ko dama koy abal ndax ñun ñëpp benn lañ waaw man loolu laay sàkku quoi ñu gën a nekk benn gën a góorgóorlu ndax tey élage mooy dëxa mooy bàcc kii mooy koso mooy keneen ak keneen ak keneen ak keneen ñun ñëpp benn lañ on est ensemble quoi waaw. élage ñu ngi koy sant bu baax di ko jaajëfal tey fekk si nga xam ne fekk si nañ ko ci Mbàkke waxtaan bu am solo ndax nee na actualité la ñu bëri moom la ñuy waxtaanee yenn pause yi nga xam ne yenn bënn yi nga xam ne fu ñu bëri ñu ngi bënn yenn kii mu doon ay ñii plaisir mooy tax ñu di ko def ñii bëgg-bëgg la ñii seen borom kër moo ko bëgg ñii après ñu def ko ba pare am ciy jafe-jafe élage ñu ngi lay sant bu baax di la jaajëfal ci interview bi nga xam ne tey nangul nga ñu ko. waaw mais maa ngi kontaan si yéen trop di leen wax ni yéen moom bàyyi naa leen ak askan wi quoi askan wi ñu leen di siiwur xam nga seen liggéey macha allah man dama leen di siiwur dama yor sama téléphone di leen siiwur di leen bàyyi xel mais li ngeen di liggéey wax dëgg yàlla li ko gars yi waxee ci temps rek ngeen ko teg xam nga ndax bu nekkul woon ci discipline wala nekkul ci temps amaana sax duñu xamante ba ngeen di ñëw di ma interview mais xamante bi dafa rafet te seen liggéey tamit dafa rafet te askan bi bëgg na leen di leen sant di leen gërëm xam nga di gërëm sama client yi di gërëm sama soxna ak sama famille samay doom xam nga sama maman sama kër maa ngi gërëm ñëpp ba si yow ak sama gaañ cameraman waaw Baye Mbène ñu ngi koy gërëm moom it xale loxo bu set na quoi waaw loxo bu set la maa ngi koy ñaanal yàlla na dem ban koy dégg ci feneen ak feneen ngeen dem ba am ay télé rajo xam nga média bu dox ci barke Serigne Saliou ndax yéene naa leen ko quoi. Aïcho Elage santaan nañ ko bu baax di ko gërëm di ko jaajëfal bu baax di sant sëñ Fall bi nga xam ne moom la ñu àndaloon rek dugg ci biir Mbàkke rek def fi reportage bu am solo rawatina émission bi nga xam ne def nañ ko ak Elage ngir waxtaane li nga xam ne mooy pause may ko bënn Aïcho ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ba beneen yoon incha allah.